seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès. Yàlla may nu te jox nu jàmm ak salaam te jox Mustafa li salaatu wa salaam Yàlla may nu te jox nu paix et salaam ci barkeb Sëriñ bi nu may tey salaam Yàlla may nu te jox nu peace and salaam kii tegal loolu bu baax teg naa ko bu baax takk ci digg takk ci la waaw. 1 2 3 man damaa woor dañ koy pousse nii yow daf la jege te man daf ma sori te man damaa woor. yow gaaw maa la gën a gaaw. c'est-à-dire ñoo lay bala ngaa defaat da ngay maa la gën a gaaw c'est-à-dire man nii da nga mën daw. ba léegi dafa jege. te man tamit dama woor yow. lii yow gën a jege waaw waxal. oh. non allez. mais c'est ça. c'est bon comment on dit c'est bon 1 2 maa leen ko yow fi nga fii laa toog. yaa ma sox jom man njëkk a àgg ba pare woor te yow wóoroo te man maa lay gañ. waaw loolu wóolu ma waaye garaaw. c'est yow gaaw xam nga gaaw man maa la gën a gaaw sa dàll yi moo lay téye yow. sa dàll yi moo tax doo jow. doo bëgg ma wax yow loolu ngay bëgg wax. asalaam ça va. ça va bien. ça va bien. kay jaw. yow lii lan la. waaw xamoo ko. waaw. da doon dàqante ma raw ko kat te man damaa woor moom wóorut. ki am jom. yow fu ko xam ne wóoroo. man damaa woor de. wuy ma yow kaaw laa soxla. kaw. waaw. ooy kaw mu ngi ci biir ak jabaram de. waaw lee laa la wax. waaw léegi xam nga lan la xam nga man koor gee tax bëgguma dugg fii ci biir kër gi di tooñ. ndax xam nga ne yow bu dee dugg rek mën naa ko te mën na maa defante. waaw. yaa ngi dégg may bañ a histoire. mais da ngaa bëri histoire sax. waaw loolu lay bañ nekk. léegi nag damaa bëgg nag nga dugg ci biir woowal ma ko dama fekk si fii léegi. waaw yow leewoo. ay bu ñu mel ni yaa moom kaw naa ay na ma fekk si fii le. waaw wax na dëgg da ngay waxtaan ak moom rek waaye neen ko na ma fekk fii léegi. kaw sama ko waxee kay jabaram sama ko woowee moog jabaram suñ ñëwee fii. problème daf fi am rek. waaw leer. te weeru koor kenn du coow. yow dama ko woowal kon. mën naa kaa lijjanti. waaw lijjanti ma ko. loolu jox la de. waaw garaawul amul problème lu ma laaj ma fay. 100 francs. yow loolu nga ci liggéey ay 100 francs. du laaj 100 francs yu bari. c'est 100 centimes la waaye. mais nga liggéey lu bari. waaye 100 centimes moo yaakaar. 100 francs yow 100 francs. 100 francs kese. waaw loolu duñ boole. ok mën naa koo génne. waa Kaaw. ah gis naa li nga def léegi de. lan laa def wala yow li nga def. li nga def gis naa ko de. yow koor gi fan la dem ngay nelaw nii ba sa loos bi bëgg a wadd nii. ah. kon dama doon nelaw ni. ah ma ne la boo bëggee nelaw tàllal la sa tànk yi ne te nelaw. léegi nga daan ci suuf. déet nañu waxtaan rek koor bi moom xam nga munul ñàkk ko la nag kaay moo wax la nag nga koor ren bi nañ sant yàlla. bu baax sax. ndax koor daaw bi booy seet ni mu safe woon. waaw Sénégal daal yàlla na yàlla def jàmm. amiin waay. jàmm fu mu nekk. fépp day neex. waxuma dara sax fiix gi mu fiix man de xam naa ne sama kooru ren gi moom moo nar a dàq ci koor yi. koor yi passé yëpp ndax soo de jaay heure bii. waaw fekkul muy tudd si néegi di ruum di waxuma dara sax ma toog nag ba solu ba mu sóoru. waaw man de pour man sax koor gi moom yëgaguma ko man. yëgaguma ci dara. yàlla baax na yàlla baax na léegi mu jeex. léegi mu jeex ñu nga gisee 2 jours 3 jours. da nga jékki-jékki rek. ñu ne looloo ma suba mooy jeex na. gis nga boo rombee 10 jours yi. di ci des day mel ne ngelaw. suba mooy jeex na léegi nga dégg ko. suba mooy jeex na yow tamit de sa nelaw yii. man teel na daal. dof nga rek. daa jox juróom. waaw yow lan lay doy juróom dërëm doo laaj 5000. ay 100 francs ay 100 francs yi. 100 francs yi. xëj. ah le temps daa fi.
maa ngi taxaw dama nga lijjanti loolu. taful fee xam nga bu ma gis sax taxul ma jëri sécurité bi. waaw ok. yow damaa du sa loxo bi damay ne ko bul wax bul def ok. bu kenn sibde bul xajamal affaire bi. wuy ma yow teel sa loxo bi. mënu affaire bii la waaw dama koy dimbali rek. dama yoole de. dama ne dama yoole affaire yëpp yàqu. yaa gën a ñàkk jëm nag naan damaa war a sa gémmiñ gi yaay gi. cëp yaay lu ko gën a yaate waxoo ko. la wax ci doy de. waaw moo gën ci yow de. La fraîche di ngeen ma wax boisson la de waaw waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boissons yu nekk ci bouteilles yu mag ak yu ndaw waaye la fraîche yamul foofu ak yéen de la fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois la fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine la fraîche muy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 la fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom. kol bi du nekk dafa ragal xiif nag. waaw. sa bële de. ça va. la may nuyoo nante sa bële de. sa bële de. waaw waaye kii mu lay seet. ah xam nga président Saliou Samb. président Saliou Samb. waaw ci bunt bi yow la waaw. yow ñànk waxal dégg waaye. président. waaw daa lomb. président ban. président Saliou Samb. mu ngi nii daa lomb ak oto mu ne ma alakaw mu ne ko mu ngi ci mu ne woo ma ko mu ngi fii taxaw. dégg nga waaw. da nga ci de da nga ci de. waaw dama compte oto la yor kay gaawal. nax loom. waaw. gaawal. kii ba tey de. doon de xaalis a tax muy yàqamti. ah. yow ñu tegi ah. looy jege si nii di ree di kontaan xanaa dangaa ceebal. nekkul loolu sax. nekkul loolu. lan la. lan la. xool bu bëgg di pàccal seen yooyu nii rek. maa réew man ma sa morom. taga yi am nga loolu de. wër seen jëkkër yi kër jàmm. wax ji doyul yow. faalewu ma de. na nga def. ça va. si nañ dit de ah. yow kaw tax nga ñàkk jom. xanaa ak yow. damaa bëgg nga dimbali ma yow daal fulla nee nga amoo ci dara. ba nga demee ba takk ñaari jabar te mënoo leen a yemal doo xool nooy def. vraiment. bu wax loolu lu ma neex laay wax. xam nga bañ coow tax dugguma ci kër gi. te damaa woor. ñetti fanu yàllaa ngi nii. ñu koor mënumaa fexe ba teg la bët. xam nga man waxoon naa ne la 4e jour laay ñëw sa kër kon la demee sonn loolu laa la waxoon. xam naa dégguloo li ma la wax bu baax looloo tax. kon soo ñëwee fii ndax ma gën na gis la. tey ngeen dem balaa nit ñi wax fii problème daf fi am de. Dumbe waaw kolal ma yoon bii. doxe fiis acca fiis aw fiis. li may taal. waaw xaw la lay lee. man kay xaw ma ko dangaa kontaan bi. damay lee rek. man yow saa yoo reetaane sa reetaan yii bëgg nga ci biti wala moo xew ci biti. daal lu ma la bëgg a wax rek. waaw waxal baalu neex la. waaw. am lu ma la wala wax yow. waaw léegi waxal. yow dara. man yow ni gars yi da lay waaye doo joxe dara. man ma yor. loyal. ñaata nga soxla. ñaari 100 francs. ñaari 100 francs. waaw ba liñ may wax neex na. waaw. yaa ko wax de. yow bu neexul danga may delloo sama xaalis. yow kay sawaay kaay mbaay. yow kay sawaay yow wesel rek. waaw ne ma ko xoj ñëwaat ma ko xoj rek. benn ngi nii. xoj. ñaara ngi nii. xoj. ate waxal. yaa ngi lee waaye sa léegi du continuer. sawaay. waaw. saa day fontu rek.
lan lay fonto yow néew léegi kii moo ko woo président xaw ma nu mu tëddati say sam waaw may duul ngaan damay fenn waale kan moo ko woo booyam bi booyam ban man jawalam jo fi ñëw tam bel histoire rek tam gàtt tam bel histoire tam ñëw fi di xeex ak yow fii ni nga ñemee ay fen kooku ñibbi kooku kaaw fase ko ba mu ñibbi kooku gëj nañu fi kooku mu ci fii la dëkk fii xam nga instant xaw fii la dëkk kooku fii la dëkk mooy saa yekkee tey doo ko dafa dog xaa xool sama tur nag bu ko fa tur dégg nga bu ko wax dafa naa daal dégg nga ñu ñoo garaaw aw mission bi accomplir na de la ilaha illallah bale weeru koor ngeen jàpp loxo ànd ñuy couple di dem ñooy ay bandi tet waaw baax na jàpp leen ko noonu ah ana kaaw kaaw waaw ana kaaw bisa kaaw génn na kaaw mi si biir kër gi yow ana kaaw fan la jaar kaaw jaar na ni nan ni ngi xoj bi tey mu neex Sori Diagne dama lay dox côté biir kaay yaa nax baa ko kaaw ku ñëw ci moom am tawfeex seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.